daa taw ci réew mi njariñ mu wal tas ci réew mi ba fen dootu waaw buur fare Sëriñ Fallu daa taw ci réew mi njariñ mu wal tas ci réew mi ba fen dootu Sëriñ Fallilu yaay sërif tey xali fay xadim yaa demoon Xaysara ak xusuuru aalimun waari'un aafisun yaa nu daana filal weeru kooro naasiun lil wara baari'un kammaraw yaa ko raw yaa gifooro baasilun waaqilun faddilun kamma gën yaa ko gën yaa di weero Sëriñ Fallu abidun qaasidun saajidun kamma man yaa ko duuru xaasiun qaadiun raakiun yaa rawoon nguuda kan mum gilooro sayyidun maajidun waaxidun yaa fi dem weesu faas rombu tooro yaa yi ma dal wara yaa nu doyo yaa nu mak yaa nu raw yaay kabiiro Sëriñ Fallu saabiqun saadiqun aasiqun fawqa ngay awliyaa fi duhooro kaafilun kaamilun yaa ko mat yaa nu sudurando ma samdu gooro qul wa ma aybu indahum xayru xawfin safin basiru say xawaare xajul ci wolof say maqaamaati jommal saqiiru barakallahu fi fadlina jàmmane xew yoroo jam-jamooro yow sax ay gi amul ay wore guerre bi jeex marchandise dootu cher soxna Awa Buso laqi ndama moonu ñàkku ñëwul dootu reero saafu nan soosu nan jibbu nan tibbu nan tabbu nan noo ko suuro saafu nan soosu nan ceebu nanoo tibbu nan tabbu nan noo ko suuro marhaban marhaban jël nga ndamoo masharixan maxriban yaa gi kuuru nguur ga ruu yi fi gën yaa fi gënoo ruu yu bon yàlla bañ tey si booro laa taqaf bul ragal yaa fi manoo way borom àll bee ñey fulooro maasi ndaw nen du fi rooki dajo doomi ndaa maa ngi suuru ngelooro mandig leer wuute naag mandig naan gaynde njaay wuute naag bukki njuuro xarnu bi yaa fi gën yaa fi rawo baa mu mat wuute naag am suhuuru Sëriñ Fallu xarnu bi bastulam yaa ko fulo fadlu na yaa ko mal yaay si looro xarnu bi sun jigéen ñaa ngi solo ay mbalang duñ xaro tey mu sooro Sëriñ Fallu xarnu bi yaa ko naatal bu wero beex beexil yow sa ay gee ko looro Sëriñ Fallu xarnu bi wate yi barbare teqileen seeni jooro sandika ko gañ yaa ko gañoo yaa nu dellooy darak sabadooro kursu bi ka ca raw yaa ko rawoo baayu mbeen yaay premier ba yaa teggi tuuru yaay ma dal wara omataloo qusimamal wara fi duhuru
yaa imaamal wara wammatala qusimaamal wara fil wasoro nit ku ñuul ak ku weex nangu nano ñii di way ñaa di way yaa di buuro Sëñ Fallu wammatal jox sa baay leenu bewo war na auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci kër Soxna Mbène Mbacke moom Serigne Fallou Kazu Rajab édition 2024 ñu ngi fii ci waañu Soxna Mbène Fallou Mbacke fekk fii suñu yaay tur bi Soxna Ami Gueye fekk fi suñu yaay Soxna Ami Gueye Soxna Ami bis bi di jëwriñu Soxna Mbène Mbacke Soxna Ami bis bi nu ngeen ko dundee ak nu ngeen Soxna Mbène mooy suñu jëwriñ ak nu ngeen bëgg a dundee bis bi ak lan ngeen programme ci bis bi dégg dong bisimilahi rahmaani rahim dégg dong nag Soxna Mbène moo ñu fi dajale ñun ñëpp sëñ Fallou kontaan ci moom waañ bi daal dañuy ñaan rek yàlla na sax waaw ñun ñëpp a bég ñooy jógee nag ba Casamance fekk fi waa Touba yi daayira jàngi nii ñëpp a ngi nii dañoo mobiliser wu rek ngir Soxna Mbène ngir sëñ Fallou moo ñu ñor waaw lu ñu am sëñ Fallou waaw kontaan dong moo ñu tax a toog waaw ñu yokk ba yëg waaw naka ngeen programme ci bis bi ci ay xeeti garme yu yoonoon ci waaj waaw bernde yi daal gis nañu ñu ngi nii bernde yaa ngi nii yii ay ceebu yàpp la ceebu jën ñaar gis nga nii ceebu jën yaa ngi nii ceebu yàpp yaa ngi ne lépp ngir soxna si bég rek lépp lu ñu def ci bésu sëñ sëñ Fallou bii rek xeeb nañ waaw lépp luñ ci def xeeb nañ ku ma ne mbir ki daal anam Diop ci loo nekk ba sant sëñ Tuubaa gërëm yàlla lépp Soxna Mbène lu ma am mooma lu ma mel mooma jàpp na ma defar ba defaraale samay waa kër su ma waa kër bokk ci tarixa bi sax waaye Soxna Mbène defar na leen ndax su ma ñëwee kenn ku ñu xëccoo ne sama gan gi sa gan gi maa koy moom ñii la ko ay bool di wëree bi ñëwee saalu suma kër ma sant lool nag te di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ba mu raamaan ba maamam yëggoon ba passé maamam fañ ñang ma màggatoon bay raamaan yàlla na toog baraw ko barke sëñ Touba toog bu ñu koy defal doomu bi yii ñaari tuut tànk mi mu am mi sëñ Fallou sëñ Abdoulaye yal na yokk ni jumaa yi Touba ja lépp lu seen bàyyi liggéey ak li seen yaay liggéey ci kër gi yal na toog bu yàlla fay leen ko ñu fekkee ko ci barke borom Touba maa ngi leen koy ñaanal ndax ker ba sëñ Mourou bi sa jàng ne màggal Touba gi kenn ku ne sëñ Fallou kenn ku ne la ko defee seen kër leetar la bind jox si xaalis mi teg sama loxo ne ma sëñ xaalis Soxna Mbène la ko yónnee te moo na ma koy wax de waaye si kër la ko si bind ma Soxna Mbène la ko yónnee ma dem mbay si imam jàngal ma ko ne ma nee na màggal sëñ Fallou gi tànk yaa ngi dund mu ngi dund ko def sa gannaaw ma dagg di ko ñëw ba fi ñu jot laaj tey jii ëpp na fanweeri at sant laa def te yal na yàlla yokk cant gi yàlla gërëm ñu defal ñu sëñ Fallou lu kawe suñ jot wasalaam. baax a baax di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri Soxna Mbène Mbacke moom mënuñoo wax ci ay bisam waaw bés sëñ Fallou bi moom day nekk bés boo xam ne bés si biir bés la bokk daal bés la buñ ko waajee buñ ko defee tey rek dañ koy waajaat ba at bi bu muy dellu si waat waaw sant rek xanaa di sant rek waaw ñaan Soxna Mbène Mbacke yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér ak képp bépp jullit waaw mënuma wax daal sama xol dafa sedd daal waaw sant rek la ñuy def sant bu baax a baax. danoo ñëw ci kër gi doon ay xale doon macha allah ay intellectuel ku ci nekk ne da ngaa doon njiit ci sa société ba nga nekk ñu ñëw nag ànd woyof ak dal ak teey ak doom taalibe nag yomb da nga ko bëgg waaye bu la ko nangu du mën a nekk ndax taalibe da doon sàkk si mu am dal am yar am teggin te yiw tekki te ñoom ñooñu dañ koo dox ñu am kilifa lool nag fekkuñu ci bërëbu Soxna Mbène nangoo doon ay xale nangoo doon taalibe nangoo doon tamit ku ne nit di dégg ndigal te taalibe moom jëf ndigal jëfe rek te ñoom ñu ngi jëfe ndigal jël soxna Maam Fatou mais xale moo leen jënd di ko fekk fële soxna Modou Mbacke si di ko dire si fay lu ne ba ñu ñëwee dañoo bëggoon a indi seen lépp teg def seen taama def seen lépp kii ñu ànd mooy seen directeur lii ñu wax ni ci si wàllu ko tàmbalee woon ba tey jii mu nekk ci ñetti parti danañ dem ba mu nekk di law ba nekk ci syndicat ndax seen yar ak seen nangu
moo waral lii yëpp kon sant na leen bu baax te gërëm leen di sant soxna May Mbacke mu yàgg loolu ci biir di sant di ñaanal ñëpp rek ci barke Sëñ Fall am naa daal am na leer am na fan tegoon seen tànk ba léegi nelaw du ñu def mukk te woowu ma ba ma teel ñu doog a tàmbali kon nag yàlla na fi yàlla saxal li mu mën ñu yokk ko di ko gën a teg ko tegal parce que soxna ñu waxee rek day gën a yàgg di gën a neex kon day gën a yàgg rek di gën a neex jërëm nañ leen baax sant Sëñ Fall Anta dëkk Dakar di soppee maam Fatou Niang bu sëñ Modou Mbacke si. gis nañ leen ngeen am ndekki lu am solo am maanaam ndekki li naka ngeen ko waajal ak ngeen ko dundee. waaye ndekki li de moom di sant sëñ Fall bu wér di ko sant ba mu juróom-ñaari yoon yàlla yombalal nañu ko baaxalal nañu ko ñu ñëw fekk si doomam ju tedd ji ju sell ji bu baaxee ñu ko doon ko defal baayam tuddee ko caay bi sëñ Fall di ko def yor-yor ñu ñëw ñaan ko ci barkeem ne ko dañ koo bëgg a jël di ko barkeeloo mu ànd ci d'accord ci sawar ci lool nag ñu sawar ci lool nag ma ànd ceeg samay mag ak samay rak ak sama tànk ak sama soppe bu baax bii ñëw mbaal nga xam ne seetaanuñu benn yoon ñëw fekk suñu tànk ji nga xam ne nii moo jiite lépp di bëgg Fall bi teew sooda seen ñëw mu dalal ñu yaatal ñu fekk ko ci kër gi da ci dara màcc mu mel ni moom moo ñu ci biiram féetewoo lépp bàjjen nag xamul dara xoolul dara ñu ñëw nag def suñuy yéene ci moom ñëpp ñu ko defee ñu ànd ak suñu mag jigéen ji soxna na mu wàtt dëkk ca géej waaye man ko dañu ko suñu Fall pour doomu suñu Fall mu dagg yitteem lépp ñoo fekk suñu fi ak sama jàpp seen ji ma ngeen dal ak ñeneen ak boobu taali bi ñu nekk rek ñu booloo rek ànd liggéeyal bàjjen bi di sëñ Fall. depuis quand ngeen commencé liggéey bu mel nii ak yan yokkute ngeen ci gis. waaw gis nañ ci yokkute mooy troisième édition ñu di ko def troisième xaw ma quatrième édition ñu di ko def bañ koy def nag siwa lañ commencé woon bañ ñëwee siwa lañ defoon jox ko bàjjen ne ko nag dañuy ñaan yàlla nga ñaanal ñu siwa bi mu yokk te déwén sa ñu def ko paan déwén jeeg ñu def ñaari paan ba ren ñu def ñetti paanu jaay boole ko futoog boo xam ne dañ ko def jox ko àjjana ci màggal di ñaan nag ñu gën a yokk ñu dem ba koy def ay mbanay yoo xam ne dañ koy def di ko jëmbal ci barke sëñ Fall ay syndicat ci barke sëñ gaa ñëw waxal nag wéro parce que boo xoolee bu daawaat yi ak bu daaw bi ak bu ren bi xam ne bokkul lépp loo gis rek cant la ak ngëneel parce que ñu ngi koy def di avancer di ko def di gis suñu bopp di ko def di yëg suñu bopp di ko def di gën a avancer du coup amuñu benn nit ñi ñu ngi sant rek depuis sant nañu soxna si bu baax a baax a baax. depuis quand nga commencé def lu mel nii dafa am njëkk seen si depuis quand ak yan yokk rek moo gis daal chaque at bi ma ko defee 2022 laa commencé boo gisee 2022 ak 2023 vers 2024 xam ne bokkul changement bu mag a mag am na yokkute gu mag a mag am na parce que boo xoolee sama première année metti woon na lool mais sant rek bi ma bàjjen ñaanalee ne ma di nga demal ci sa bopp yow kese kenn du la ci jàppale dama koo gëm parce que kenn jàppale ma ci lii yëpp taw feefu lii yëpp ngay gis ni suñu ginnaaw yëpp la neel mënuñu nag amuñu mais ñu ngi jéem bëgg nañu bu déwénee bu neexee yàlla ñu def ko ci mbedd mel baas koñ ba koñ ñëpp teg seen ñu xam ne bàjjen moo ñu ko jaral bàjjen mooy suñu sëñ Fallou parce que fekkee ñu jamono sëñ Fallou moom ñi ngi mel ne fekk nañ ko parce que wax dëgg neex yàlla li sëñ Fallou doon def ñu koy def bàjjen moom yaa soxna mel bàjjen lañ fi ñëw ñu màggalu baayam lan nga mën a wax ci moom. waaw li may wax rek suñu génération parce que dañuy déglu histoire sëñ Fallou di bëgg kon bu ñu gisee soxna Mbène man biñu ma booleeg soxna Mbène parce que man bi ma xamee soxna Mbène yàggul mais biñu ma booleeg soxna Mbène dama ne sëñ Fallou ngi parce que jëfi sëñ Fallou lay te jëfi sëñ Fallou lay dëgg nekk yàlla ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm njabootam bii aussi bàyyiwuñu ma benn yoon parce que dañ ma jàppee comme seen rak boo xam ne dañoo bokk ñun ndey ak baay bu ñu def dara loo xam ne man yëgu jërëjëf daal ci bés bi di santaat bu baax sëñ Fallou di ñaanal soxna Mbène Mbacke mu yàgg loolu te wér
ndax ñun weer yi ñu ci teroo du nekk sax ay nit ndax duñu gis leen lu may rek jëmbi Sëñ Fall rek lañuy gis ak jëmbi Soxna Mbène te man ko tàmbalee ba léegi amuñu ci gannaaw tànku kanam dong nag lañ ci am saa su ne lu ñu sóobu rek dañ koy daal ñuy sant képp koo xam ne rek teew nga ci màggal Soxna Mbène mi tey mu tuddee Soxna Ami Seex Ñang di waajur ci Sëñ Xaadim Ñang saa su ne day gën a neex di gën a xéewale di sant mboolem taalibe bi fi teew di góor di jigéen di mag di ndaw di nga xam ne Soxna Mbène sant na ñëpp képp ku fi teew ci bésam bi rek sant na ñaanal na tamit képp ku fi teew rek ñu ngi lay ñaanal nga yokk ba yëg ko te ànd ak wér ak jàmm ak salaam Soxna Mbène tam mi ngi ñaan ci réew mi jàmm ak salaam saa yu xëyee ci lay ne di ñaanal waa réew mi yëpp nag jàmm ak salaam moom Soxna Mbène Mbàkke mu Sëñ Xaadim Ñaŋ li ngi ñaan tamit ñun ñi ci réew mi yàlla na fi yàlla basal jàmm dafa ñu tawfiq ak taysiir màggal gi nag saa su ne day gën a neex rek di gën a jàppale ndax mbirum Sëñ Fall dafa amul tànku gannaaw tànk kanam rek la am kon mboolem koo xam ne rek yaa ngi fi teew na nga jàpp ne soxna si nee na képp ku fi indiwoon sa aajo ak sa tawat lépp Sëñ Fall saafara na ko mbokki taalibe bi yëpp xamee noonu sant nañ leen bu baax a baax gërëm leen bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Soxna Mbène Mbàkke yàlla na fi yàgg ak njabootam ak Sëñ Xaadim Ñaŋ ñu ngeen yokki ba ci yéen waa kër taalibe Sëñ Fall Ñaŋ ñi ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit ngeen yàgg fi lool te wér ak seen sëriñ bii di Sëñ Fall Ñaŋ di taaw ci Soxna Mbène ak Sëñ Xaadim di ko ñaanal ñëpp di ko ñaanal mboolem bind ak mboolem koo xam ne rek mbokkam nga ak magam ak rakkam ñu ngi ko koy ñaan ak i soxnaam jërë ngeen jëf Fallu daal géej la gog dootu fer ci ñëw sangu naan duy du ngis mbaa buur fare ñabaaki